أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم bokki jullit yi bokki taalibe yi mu ngi dellu si di leen nuyu di leen siyaara di ànd ak yéen ci taarixul islam bi ñu nekkoon ci fan yi ñu toll woon ci nett li xare bi ñuy tuddee alxaadisiya ak fa mu mujj te ji ñu ñëw di andi la xew ca ginnaawu maarakatul xaadisiya la fa am ci ay xew-xew muy fatxul madain te mooy capital Furs ci atum fukk ak juróom jëm fukk ak juróom benn bis bi ñuy tuddee yow bisub burs ginnaaw bu jullit yi gañee waa Faris ca maarakatul xaadisiya Saad ibn Abi Waqaas dafa taxawal xeex bi lu mat ñaari weer noppalu mën a noppal mbooloo mi mu àndal ngir ñu mën a waajalaat yeneen béréb ci diirub ñaari weer yooyu mu tane ci tawat ja ko daloon te mooy la mel ni ay góom ak li ñuy tuddee irqun nasa la ko daloon ba tax mënutoon a yëngutu ca ger ba ca alxaadisiya yàlla saafara na ko ci diirub ñaari weer yooyu mu noppalu bi mu noppaloo nag la bàyyi ko alxaadisiya booba ay fan moo des ci weeru sawaal ñu romb béréb bu ñuy wax Burs ak Koofa dëkk bu ñuy wax Koofa ñu romb ko ak Baabil bañ leen rombee ak ca capitalu Perse yi ñu di ko wax al Madain foofu la iwaanu Kisra nekkoon iwaanu Kisra lu siiw la moom la sëriñ bi tudd ci Jasbul Qulub iwaanu Kisran sadaa fiha iwaanu Kisra mel ni mooy palais Kisra nag bu ñu ko waxee bépp buur bu masaan yilif Furs rek Kisra lañu koy wooye ñi nga xam ni ku masaan yilif Rom Qaysar lañu koy wooye kon loolu dafa doon aw dàkkental ci ku doon buur ba mën naa bañ a doon aw turam dëgg-dëgg ni nga xam ni ku masaan doon buuru Misra Firawna lañu koy wooye kon palais bu mag boobu yi ñu daan ko wax iwaanu Kisra te mu nekkoon ca almadain ba ñu demee dañu ko wër ndomba fekk madain dañ ko xaaj ñaari cër madain al garbiya ak madain al sharqiya madain gi féete wàllu sowu ak madain gi féete wàllu penku bi ñu ñëwee dañoo wër ndomba dëkk boobu ñuy wax madain bi féete wetu sow dañ leen wër ndomba dara du dugg dara du génn ba mu tar ci ñoom lool ba wax nañu ni àgg nañu ci di lekk ay tan ak i xaj ginnaaw bi lañu doon rek jéggi Dijla dexug Dijla jëm ca al madain al sharqiya dal di fay tàbbi bañ demee Saad tëral programme muy mbooloo mi mu àndal ñenn ñu ne mu placé leen fenn ba mu taxawee nag taxaw na fa ab diir sax na fa ab diir ba benn waay ñëw ni ko waaw looy taxaw fii na nga xam ne ñetti fan de doo ko fi am mukk te yas de jërd roñut alal jëpp génnee ko dëkk bi lépp lu nekkoon Madain boo fi toogaatee ñetti fan dina gën yas de jërd dina génne dëkk bi fekk booba yas de jërd mu ngi nekk ci waajtaay ngir daw bëgg a dem làqutu ji xolwaan ba lu ëpp ci ay bagaasam yónnee na ko xolwaan mu dem léegi Saad daal di dogu ci jéggi
dexug dij la dal di waxtaan ak armo bi woo nit ñi ci ni leen nañ jéggi ni leen dugg leen ci dex gi te wax baat yi ni leen nastainu billah wa natawakkalu alayhi xasbuna allahu wa ni'mal wakil wallahi la yansuranna allahu waliyahu wala yudhiranna diinahu wala yahzimanna aduwahu wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim baat yooyu la leen Saad digaloon ñu wax ko te bët jéggi dex gi nastainu billah mooy danañu dimbandikoo yàlla wa natawakkalu alayhi ci moom it la ñuy sukkandiku hasbunallahu yàlla doy nanu wa ni'mal wakil te baax na doy na wér waay daa ni wallahi la yansuranna allahu waliyahu giñ nañ ni yàlla dina dimbale ku féeteeg moom wala yudhiranna diinahu dana feeñal diine wala yahzimanna aduwahu dana dàq ay noonam wala hawla wala quwwata illa billah dañuy wax ne wala hawla déet pexe wala quwwata déet kattan illa billah ndare bu dangaa sukkandiku ci yàlla al aliyi al azim léegi noonu nit ñi toppante ci biir dij la fas yi xuus ak ñoom ba noonu lañu génne ñoom ñëpp mucc bi waa Faris mënuta tere jullit yi ñu jéggi nag lañu daal di daw dem xulwaan jullit yi dugg biir almadaay bañ duggee fekkuñ fa kenn fekk Yazdajird génnee na ak njabootam yóbbu leen xulwaan daal di leen di fekk Saad bi mu ñëwee mu dugg ci taax moom ñu daan tuddee alxasrul abyad taax mu weex moo xamante ni ci pale bi la bokk noonu mu daal di jàpp paleb Kisra def ko mu doon ab jullikaay foofu julli na fi juróom-ñetti rakka muy salaatul fatx juróom-ñetti rakka yoo xam ne dara duxul ci diggante bi ab sëlmal amul ci diggante bi sax na ca yowaan ba lu mat ñetti fan jóge fa dem ca alxasrul abyad ca taax ma ñuy tuddee alxasrul abyad noonu Saad digal ñenn ci jullit yi ñu dajale mboolem li nekk ci taax yi ak li nekk ci palais bi ak li nekk ci magasin yi ak kër yi ak marché yi mu digal leen ñu dajale mboolem lu fi nekk ci ay bagages te lim ko te lijjanti ko biñ ko dajalee Saad bi mu seddalee lañ màng bi mu seddalee nit ñi lañ fa jëlee benn gawar bu ne am nga fukki junni dinaar ak ñaar te ñun ñëpp ay gawar lañ woon kenn ku doon doxe tànk amu ja ñi nga xam ni dañoo desoon gannaaw dañoo fàddu woon muy jigéen ña ak ña doon lijjanti yeneen lijjanti yu aju ci armo bi te des xayra mu sedd leen seeni cër génnee xumus ba yónnee ko Omar ibn Khattab xumus bi ñu ko waxee mooy li ñu màng dañ koy xaaj juróomeel ba jamono ba dañ ko yëkkat teg ko ci loxol xalifa bi mu jëm ca baytil maal mu seet nu mu ci lijjante mbiri jullit yi kon loolu moo xew ca almadain am na beneen xew-xew bu ñuy wax mawqiatu Jalwala ci atum fukk la ak juróom benn moom itam ci gàddaay tolloog 637 ci miladiya Saad sax foofu ca almadain ba cooroonu at moomu jàll lépp mu nekk ko ci ak noppalu Yazdajird mi doonoon buuru Faris nag akub armoom ñoom dañoo dawoon dem ca doje ñi nga xam ni ñoo nekk ci tefesu dij la daal di ñëw mokk toroxlul Saad ngir xam nañu ni jànkoonte bi amul benn njariñ ci nawet ba ca sës ci la waa Furs dajaloo dem ca Yazdajird yi ca xulwaan nag mat digganteem ak almadain war naa mat téeméeri kilomètre ak nangam bi Perse yi dajaloo foofee am ca ab kuréel bu ñëw ci Jalwala ab armo bu jógee foofee ñëw ci Jalwala nag benn sange la boo xam ni dañ ko wërale woon dañoo ngaare woon wërale ko
ngaare loolu it ñu wërale ko lu mel ni ay dég ba kenn du ko mën a bëtt jàll bi sax di déggee loolu yi nag ñu dikk nañu jël wala at def nañ fa lu demee noonu ñu ngi mel ni ñuy waajal ab guerre mu yónnee ci Omar ibn Khattab leeral ko Omar bind ko bataaxel ni ko yabal fa Hashim ibnu Utba